seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Xabbaan Diop ñu ngi nuyoo baax te ziar di jaarale suñu nuyoo ak suñu ziar ci yow mu jëm ci mbooleem mbokki al ibada wal xidma. xam naa rek ñu ñëw sànni rek suñu kàddu ci mbir mi nga xam ni moom képp koo xam ni alquran ak daara day sa yitte la. xam naa nag kàddu yi ma ciy sànni man dama koy tënk rek ci sama abyaat yi nga xam ni maa ngi ko tënk ci alquranul karim. mani ahla taallumi wa taalimi ma sababu sukutikum zulima alquran wal adabu. mani yéen ñi nga xam ni da ngeen a jël sàkku xam-xam ak joxe xam-xam def ko muy seen métier lan moo sabab seenug noppi te kat gis ngeen ni dëkk bii di Sénégal moom ñu ngi fiy tooñ alquran ñu ngi fiy tooñ ab yar. képp koo xam ni yaa ngi jël sa doom di ko yóbbu ci daara la tax nga yóbbu sa doom ci daara mooy bu demee nan ko yar nan ko jàngal. bu ko defee nag kon su fekkee dem nan ba gis muy loo xam ni nii ñu bari xam nan ko ay nit ñoo xam ni dañu dugg ci wàllu jàngale te ñoom la nga xam ni dëgg mooy mbir mi mooy ñoom seen intérêt yi bopp moo leen ca dugal waaye du jàngale alquran nin ko xamee ñu bari wax ko ay nit ñoo xam ni mën naa am sax duñ dëkk Sénégal ña nga jóge bitum réew ànd ak seeni dongo dikk buñ xëyee tasaare leen ci mbedd yi. bu ko defee nag kon man dama jàpp ni képp koo xam ni alquran ak daara day sa yitte loola bu fekkee kilifa yi nga xam ni ñoo war a saafara loolu dañu jug pour saafara ko loola dees leen caa war a dooleel waaye nag sàmmaale tamit intérêt yi daara ba nga xam ni daara du ca loroo. mani laa taskutu zulima alquranu fantasiru lahul xutaama bihi yastaadu man xujibu. mani fi mu ne képp koo xam ni daara ak alquran sa yitte la waroo noppi ndax ñi ngi tooñ alquran ndax ay nit jug nañ ñoo xam ni dañu mbubboo daara mbubboo jàngale alquran di jariñu ci alquran ci façon boo xam ni menn xel mënu ko nungu ndax gone gi nga xamante ni nii daanaka day toll ci juróomi at juróom-benni at juróom-ñaari at ci nin koy gisee man ci dëkk bii ma nekk nga xam ni boo jugee fajar dem di julli ji da ngay gis xale yoo xam ni boo génnee ci jàkka ji ci waxtu woowu ngay tàmbali di daje ak ñoom ci mbedd yi ñuy wër di yalwaan la cay xewit lu bari la loo xam ni manees na koo tudd waaye manees na ko bàyyi noonu. bu ko defee kon ma ni ñi nga xam ni ñoom daara seen mbir la ñooñu ñooy ñi nga xam ni nag ñoom ñoo war a taxaw pour saafara loolee. saafara mbirum ñooñu nga xam ni dañu jug mbubboo alquran ak daara te li leen tax a jug seen intérêt yi bopp képp la dañ cay rëbb alali àdduna waaye la taxoon ñuy samp daara di jàngale alquran ñoom loola dara yitteelu leen ci. mani qad xalla fi saaxati taalimi yaa ulama man hammuhum jamcu maali nnaasi war rutabu. mani yéen boroom xam-xam yi na ngeen xam ni ëtt bii di ëttub jàngale ci daara am na ñu ci dugg si ñoo xam ni ñoom dara du seen yitte lu dul dajale ci alal ak am ci ak ràññiku ak daraja yuñ leen ciy jox ndax kenn ku ne xam na ni fii ci Sénégal nit ñi bari na ci ñoo xam ni bëgg nañ diine goo xam ni bëgg alquran goo xam ni bu nee kii imaam la wala ñu ni kii sëriñ daara la bari na ca ñoo xam ni danañ la xool bët boo xam ni du bokk ak bët bën la doon xool. bu ko defee nag am na ci ñoo xam ni maanaam ñoom loola rek moo leen ci bàyyi. mani raamu bi taalimihim jamaa alxutaami wa ma xaadu min al ilmi shay'an bal humu xushubu. bu ko defee am na ci ñoo xam ni njàngale mi ñuy jàngale li leen ci yitteel dëgg-dëgg mooy dajale poñaxitum àdduna waaye bari na ca ñoo xam ni sax dëgg-dëgg bu fekkoon daara dafa doon loo xam ni dañ koo saytu nan ko war a saytoo ñoom dem jàngi la ñuy defi waaye doonuñu ñoo xam ni dañuy toog di jàngale. man loolu li ma ci fekke bari na dem naa ci ay daara ba tàyyi toog
sëriñ ba nga xam ni mooy jàngale léeg-léeg benn xale dikk tari bindam mu koy sa yàlla xam na ko yow fi nga toog da ngay mujj sëgg ndax la ngay dégg. maa ngi ci fàttaliku bis boo xam ni dem naa ci benn daara sëriñ ba nga xam ni moo toog ni mooy borom daara ji di jàngale benn xale bu doon tari ci suuratu rahman bi mu taree ba mu war koo sa bi mu koy sa ba egg ci ala rafrafin waxul ala rafrafin ala rafraqin ma ni ko sëñ bi tee nga bàyyiwaat xel ci baat boobu dafa mel ni yow faagu mujj gi de xaaf nga ko def mu soog di wax nga dëgg bu ko defee waa daara li ñu war a xam mooy maanaam ñi dikk ci ñoom te bokkuñu ci ñoom rax mbir mi dafa bari bu ko defee nag loolu man jàpp naa ni bu fekkee kilifa yi dañ taxaw pour lijjanti ko ñoom loola ñoom lañ koy defal bu dee wàllu yelwaan wi tamit bu dee wàllu yelwaan bi bari na ñoo xam ne nii tey jii ñi ngi leen di gis ci ay gone yuy xëy yor seeni pot nekk ci marché yi maanaam fi mu ne nii tey jii boo dee dem ci marché yi sax léeg-léeg da ngay gis lu la yéem am na ci xale yoo xam ni yéematuñ sax far ci yelwaan bi maanaam waxtu wan waroon a dem di ko jàngi au lieu que ñu jàngi ci marché bi la ñuy nekk ku yor say bagage ñu yenul la wala ku yónnee ñu demal la sab yónneen boo ñëwee bu ñëwee nga jox leen dara yooyu nag wax dëgg yàlla mbokk yi kenn ku ne xam na ni wax dëgg yàlla loole jotewul akum njàng dara te loolu nag képp ku xool rek gis ko ci suñu dëkk bii bu ko defee nag loolu man jàpp naa ni bokk na ci li nga xam ni dafa mat a saafara ma ni amaaluhum naylu maalin wastiyaadu ulan wa miknatin wa anil islaahi qad raxibu ma ni bari na ci ñooñu nga xam ni ñoo joox si ci biir daara te bokkuñu ci seeni mébét lenn képp la mooy am ci alal waaw ndax jàpp nañ ni daara kat boo taxawalee daara du ñàkk ñenn ci ñi nga xam ne ni yàlla mën na la leen gan ñu yor dara dina ñuy bàyyi xel daara ja léeg-léeg ñu jaar fa wàcce fa saakub ceeb léeg-léeg ñu jaar fa indi fa bidoom diwlin léeg-léeg ñu jaar fa joxe gorosub suukar ak yeneen bu ko defee kon ñoom la leen ca yitteel mooy am alal ak rëbbu nag ak kawe ak daraja ndax comme ni ma ko waxee léegi fii ci Sénégal diw imaam la wala diw sëriñ daara la bari na ñoo xam ne buñ ko xasee dégg rek dañ lay daal di xool beneen bët bu bokkul ak ban la doon xool ci wàllu wormaal ak fonkeel loola nag di lu baax waaye nag na fekk kan koy defal mu doon ku ko yeyoo koo xam ni moom la ko yitteel ci mbir ma mooy fexe bañan ko jox mu jàngal leen yar leen te bañ a doon koo xam ni day nekk ci leneen muy ñooñu nga xam ni anil islaahi qad raxibu ñoom defar doomu aadama taxu leen a jug jariñ doomu aadama taxu leen a jug li leen tax a jug mooy jariñoo gone yi leen jox ma ni kon nusxi ila jumlatil aba wajjihuhu bi waajibaatikum quumul la rajtanibu ma ni kon man daal maa ngi yëkkati sama laaye biir jëme ko ci mbooleem ñi nga xam ni ñooy waajur yi ma ni yéen waajur yi na ngeen gën a taxawaat ci seeni waru gar te wattandiku lépp loo xam ni ay caaxaan la ndax maanaam ki nga xam ni yàlla daf la wërsëgal doom te bari na koo xam ni ba mu duggee ci néegu sëy léegi kenn xamul ñaata at la doon bëgg suñ borom tabaaraka wa taala wërsëgal ko njaboot te yàlla wërsëgalu ko yow mi ko yàlla wërsëgal li cheikhul xadim radiyallahu anhu wax wa minhu tarbiyatuka al awlaada li kay yanaalu baadaha rachada maanaam kilifa gi dafa war a taxaw ci aveniru ay doomam te loola nag mooy mu jàngal leen yar leen su fekkee nag jàngal googu ak yar googu day lu war te yow mënoo koo taxawee boo demee bay génn sa doom sa kër di ko jox ko koo xam ni xam nga bu wér ni loolu la waroon ci sa doom te mënoo ko moom boo ko joxee dina la ko ci defal waaye nag neexut a wax waaye bari na ci ay waajur yoo xam ne ñi ngi jël seeni doom di ko yóbbu ci yenn daara yoo xam ni leer na leen ni fii moom yóbbuwun ko fi pour mu jële fi yar yóbbuwun ko fa pour mu jële fa xam-xam la tax ñu yóbbu ko fa mooy ñoom ñu mën a noppalu loolu nag mbokk yi lu jara xoolaat la moo tax ma ni awlaadakum wajjihu in tatlubu lahumu nujhan ila man yurabbihim kama tajibu ma ni yéen kilifa yi su fekkee kenn ci yéen jugati na bay jël doomam di ko yóbbu ci daara di ko joxib sëriñ na ko jox koo xam ni nii bu ko joxee dana ko jàngal nam ko war a jàngale yar ko nam ko war a yare su fekkee waajur woowu bëgg na ëllëg doomam doon koo xam ni ku réussir lay doon waaye nag yëkkati sa doom di ko jox koo xam ni yow du lenn loo gis ci moom loo naw loolu ma ni koo xam ni xam nga responsabilité bi nga xam ni moo nekk ci doom ak nang koo war a taxawoo ëllëg ma ni loolee
doo ko def. kon daal ku ciy jëlati sa doom di ko jox seetal ka ngay jox sa doom mooy kan, jox ko koo xam ni dana ko jàngal yar ko comme nan ko war a jàngale ak nan ko war a yare. mani laa tasrifuhum ila man laa yuallimuhum wala yuaddibuhum ta'dibuhum yajibu. mani bu leen jël seeni doom di ko jox koo xam ni nii boo ko joxee sa doom jàngut xamut ba koy jàngal wala mu koy xamal. yar ba nga war a am ëllëg ci sa doom bam doon doom joo xam ni ëllëg dalay jariñ aw xeetam jariñ aw askanam jariñ société bi muy dund loolee gisoo ko ca kookee nga koy jox. tamani nag kenn ku ne na xam ni yar sa doom dafa doon warugar woo xam ni daf la war. su fekkee nag amoo jotam ba yëkkati sa doom di ko joxe na fekk nga xam ni ka nga koy jox loola la war ca moom te mënoo ko dana ko ca mën a def. ma ni kon kaful ladina yuzilluuna sigaara wala yuallimuunahum yurja bada taabu. ma ni nag fi mu ne ñi ngi séentu ci suñu état di yaakaar ci moom mu tee jàpp loxob ñi nga xam ni mu fekk ñi nga xam ni ñoom dëgg képp kuy waxal yàlla xam nga ni li leen tax a jug mooy toroxal xale yi. ndax gone goo xam ni nii fukki atam matagut 5 heures du matin nga yee ko te wallahi alazim ci suñ dëkk bii ñu nekk de loolu am na fi xale yoo xam ni boo jugee 5 heures du matin di dem ca jàkka ja da ngay dajeeg ñoom ña nga ca marché ba ña nga fu nekk. ma ni loolu maanaam man gëm naa ni xale bi nga xam ni màgg na ci loolu tàmm tàllal loxoom. ndax ni ko mbokk yu bari waxee yalwaan dëgg na daan na am waaye nag yalwaan ma daan am ca mag ña ca seen dëkk yooyee ñu sañcoon bokkut ak yalwaan mi nga xam ni moom lan gis ci taax yi. ma ni kon nag ñooñu nga xam ni ñoo jël xale yi di leen def façon yooyu man de jàpp naa ni fexe ba téye seen loxo fekk leen loolu moom lees yaakaar le ci état bi nga xam ni moo fi nekk. ndax kat kenn ku ne xam na ni xale yi sonn nañ ci loolu lool. mani ruumu li awlaadikum xayran najaaxi wa fi xayril madarisi yurjan nujxu wal adabu. mani yéen waajur yi na ngeen sàkkul seeni doom réussite bi gën. te loolu kat kenn ku ne xam na ni sa doom boo ko yëkkatee bëgg ci moom xam-xam bëgg ci moom ab yar loola fa nga ko war a séentoo mooy daara ja nga xam ni da nga xam ni dafa bokk ci daara yi gën. ay jàngalekat yu xam la ñuy jàngale nekk fa la war a nekk ci ñoom ci jikko ju rafet akub yar lépp daje ci ñoom. ma ni foofee de ku fa yóbbu sa doom man ngaa séentu ci moom ëllëg réussite man ngaa séentu ci moom xam-xam ëllëg man ngaa séentu ci moom ëllëg ab yar. ma ni yurjan najaaxu liman rabbaahu mujtahidun muallimun anhu yan attaychu wal wadabu. ma ni réussite daal kin koy séentoo dongo bi nga xam ne ñi ngi séentu ëllëg ci moom réussite ci côté bu man di doon ci xam-xamam ci diineem ci àddunaam ci ay doxalinam kookee mooy dongo ba nga xam ni jàngalekat bu farlu bu xam la ko war ta fas yéene koo def da koo jàngal. ma ni bu ko defee nag ëllëg kookee day doon nit koo xam ni lépp luy ak reewande ak lépp loo xamante ni nii melokaan lay doon woo xam ni nit daf koy gis di ko sip doo ko gis ci moom. te kat mbokk yi lii xew ñun ñëpp ko gis léeg-léeg nit ni la daara ja laa bàyyi ko nga gis ci moom ay melokaan ak i jikko ak jubadi goo xam ni da ngay xam ni kii kat fam nekkoon lam fa jëlee amut solo. bu ko defee loolu lépp nag ñu bàyyi ko xel. ma ni man lam yuallimhu zu ilmin yuaddibuhu fa zaaka yasxabuhu tuxyaanu wal atabu. ñun ñiy joxe suñuy doom daal nan xam ni képp koo xam ni jox nga sa doom koo xam ni doonut boroom xam-xam bu wér di ko jàngal njàng mu wér di ko yar bu wér na la leer ni yaa ngi tàggat di former koo xam ni ëllëg àddunaam lim fii nekke mooy lépp loo xamante ni nii luy lor doomu aadama yi ci wàllu bajantu ak mbewte ak nekk ci lu mu wërta nekk ak indil nit ñi ay coona ak i alkade képp nit ku mel noonu ngay préparé. kon nag ñu fexe ba ku ñuy jox suñu doom ñu xam ni kat boroom xam-xam la bu wér boo xam ni xam-xam ba la ko war a gunge ci ay jikko lépp gunge nag ko. bu ko defee noonu ko Cheikhul Xadim wax wa man taallama bila muallimi muhaqqiqin fa innahu zuwahami. boobu nag man mooy bi nga xam ni bokk na ci li nga xam ni bëgg naa ñu bari bàyyi ci xel. ndax fi mu ne nii tey jii daanaka bari na ñoo xam ni ñi ngi taxawal ay daara di jàngale te wallahi alazim bu fekkoon tey jii njàngalem alquran
waa alquran taxaw nan ba saytu ko nga xam ni ña ko war a def képp ñoo koy def wallahi alazim ñooñee dañuy dem jàngi waaye duñ xalaatuñoo toog yor daara ni dañuy jàngale bu ko defee kon mbokk yi loolu moo doon kàddu yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh